Agence immobilière Diaspora Sopunabi, nous avons réalisé ce rêve. Yomi Bagutara, papier légal. Nous avons fait Diaspora Sopunabi. Nous avons fait un terrain, défendre le plan, gérer les soins de construction. Nous avons fait un terrain. Bip Sénégalais am de quoi. Nous avons fait un terrain et nous avons fait un diaspora. Yes. Adresse de Vanguent, près de la mosquée de la ZAC. Nous avons fait un terrain de Gdal. Nous avons fait un terrain de Soumouf. Jeexna fi ak diaspora sopunabi da fay teggu ci deug and ak djub ak djubal diaspora sopunabi moy solution bi wor mbokki mom moy tête d'affiche ñi nga xamanteni ñom ñoo nara dem ci bannière intercoalition jamm ak njariñ sam sakadu tak walu teddel ci bi massata ginaaw buñ leen yo tay ndaje bi nga nara jakarlo dans le département ginaaw 2022 bu la wa tiwane plébiscité nga nara demat outil wat nga xamanteni mom moy sa deuxième mandat déjà naka ngeen fassiyene sobo ci nga xamanteni mom moy élection bi ñu nara amal le 17 novembre waaw alhamdoulillah lañuy wax parce que demone nan 2022 en intercoalition nekone ñaari grande coalition yalla may ñu ndam ba ñu dem assemblée nationale dissolution amna élection ñëwaat na yo xamni manam ci délai biñ ko teunké gatt na mais yalla défalat nañu sutura bu upp bam ñu défalon moy bi yoon au lieu de intercoalition bo xamni ñaari grande coalition la mais bi intercoalition la bo xamni ñetti grande coalition ñoko teug muy sam sa kaddu coalition jamang jariñ ak takku walu mu nek lo xamni lu am solo la tay ji amna lo xamni tay damay gis nit ñi parfois communication bon ñi yak ñi nga xamni ñom lan nara jakar lool parce que ñom ils sont forts en communication tay ji fu tay buñuy waxé ni est-ce que massata warna mëna and ak job ci campagne mais tay dama leni dello wat question bobu est-ce que Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Faye warna mëna and ak Mimi Touré mi nga xamni def na 11 ans ak Macky Sall and ak mom tay di campagne wala sax jox ko poste bo xam poste nominatif la gis nga tay ji yag na ko wax néna man sama digënté ak job ci amuñu problème bo xamni bu interne la mak mom mais job ci dafa yoré institution muy maire bu tiawan ñun ñu nek député di def suñu rôle mais tay bu intérêt département bi wala intérêt national bo xamni mo poser wu ñun ñepp ku ci né da nga wara faté li nga xamni tay moy sa waréf and bolo def ben dank mëna préparer ñi nga xamni tay ñom ñoo nara jakkar ñom la nara jakkar lool parce que ku ne xamni ni réew mi metti na mangi def sax lo xamni wërum parce que warna présenter sama suñu candidat yi ñu nekkal muy ma jigen nga xamni tay mom la bokal liste départementale bi ki nga xamni tamit Ibrahima Thiam nek candidat aussi nek ci liste suppléant bi dekk mexé mu nek lo xamni wax deug yalla mariage la bo xam tay ji bu yalla défé jamm yalla mu ñu war nañu mëna défal ndam mais limay wax moy tay intérêt national mo taxaw moy dañu wara tann représentation yi nga xamni tay ji ño wara dem assemblée nationale représenter tout le département de Tivaouane mais représenter aussi le Sénégal mu nek lo xamni nak lool su amé man duma taxaw nan non man ki don waxna ak mom suba li wala waxna ak mom suba la parce que ñi nga xamni tay ño yore rew mi buñ leen sétané ñu am majorité soyo bo ñun ñepp ñu yanu suñu bagage genn rew mi parce que ki nga xamanté ci ni dafa gum na 6 mois dafa gu fi lenn lo xamni lo meuna tek beut la ni li la fi def wax deug yalla koku soko joxat ko assemblée nationale mu yore wat benen pouvoir bo xamni tay ji man na ci deug di def lu ko neex parce que ku ne gis na Cheikh Omar Diagne limu yak sun kilifa dine yi ku ne gis na gor jigen yi ndon xex nga xamni ñun ak ñom ño andon di campagne ci 2022 di xex walum gor jigen gis na ni ñom tay bi ñewé au pouvoir fexé nan ba indi nañ fi ñetti nit ño xamni danaka ñoy tenoru ñi nga xamni ño jité goor jigen ci monde bi kon donc ñun tay ji lolu Sénégal mom lañu menacer Sénégal lañu menacer ci bép côté nak parce que waxna ko sank néna Macky Sall ay adversaire am la daan jakar lolu di xex ak ñom mais ñi fi nek au pouvoir tay seeni alliés yi nga xamni demb ño leen jappalé bañu doon liñ doon tay ñoo leen xey door leen wéx jakar lok ñom di len xarab di len wax lu ñaaw di len wax naka sudul non affaire bi nak communication leg la problème bi moy mak ma jigen lañ investir ci département bi te ku ne xam na ni massata min xam moy fu mu taxawé assemblée nationale
dina wax ci jafé jafé tuawan dina wax jafé jafé Sénégal kon massata momu tay mo taxawa tay di lajat pour ñu yobbu wat ko assemblée nationale pour mu continuer di taxawal département tuawan affaire bi lool rek la amul lanen ay ñi wara and ak ñi wara and logique politique la nek moy ñi fi nek menacer nañu sénégalais rew mi xam nañ ni doxul tay assemblée nationale dafa wara am monopole bopam kon tay ji du ñu sétane comme niko Ousmane Sonko waxé néna opposition mom lañ jël wara jël majorité assemblée nationale jox ko opposition mais ken waru ko jox état té benen bi ci nek moy li gëna graw moy nañ bayyi xel lén tay ji député bi nga xamni dafa nek au pouvoir wara dem assemblée nationale jakarlo ministre bi est-ce que tay jafé jafé yi am ci dëkk bi dina saña taxaw diko vilipender nan ko yeen defulen fi li defulen fi la lolou il faut que ñu bayyi ci xel ñom suñu démé tay seen ministre yi buñ taxawé dañuy am complexe taxaw wara wax ak ñom nangam mais tay ji mak ma jigen buñ démé nga xamni kenn abaluñu ay bëtt dara tënkunu jafé jafé bu am tuawon ci département bi yépp dinañ saña taxaw jakarlo ministre bi wax ko ak mom té loolu suma ko waxé ñi may sétane dinañ wëra gëm ni lima leen wax suñu démé non lañ koy défé kon nak nañ bayyi xel ni majorité bi nan ko jox opposition bi moy fi listu jam ak njariñ bu Amadou Ba ci lañ investir ku bëgg voter Massata Samb ak ku bëgg voter ma jigen ci listu bobu ngay voter bu ko défé ñom ñu mëna nek ay député mëna taxawal tiawon comme il le faut merci beaucoup jamono ji ñu tollu ni nak am wir jafé na lool ku nekk ak lamiy jambat pharmacie al maktoum indi leen ay solution yu gaaw yombu te disponible yow mi am ndoxum city yaram buy xassan yaram buy tang sa kawar di rouss say tank di xar gaawal gaaw jokko pharmacie al maktoum pharmacie al maktoum ay produits disponible le partout au sénégal yow mi amé hémorroïde mo xam interne wala externe fexel rek ba jot ci grabu pharmacie al maktoum même bu féké né sa biir da fay joy lu bari di yuxul fort ba sax yow da ngay jaxlé gaawal rek jokko ak pharmacie al maktoum yow mi télé amé faiblesse sexuelle doxal nank dem ba ci pharmacie al maktoum solution bi fi la fekk bax pharmacie al maktoum ay produits disponible na partout au sénégal ak sax ci bitim rew bu dé yeen ñi nekk sénégal joko len ak mam cheikh tidiane diop numéro bi di 77 604 0771 bu dé yeen ñi nekk ci douane italie joko len ak el bachir fay numéro bi di +39 338 916 0390 bu dé yeen ñi nekk ci douane espagne barcelone ak liko weur joko len ak cheikh sadi numéro bi di +34 602 11 12 28 yeen ñi nek ci douane Angleterre wote len ci +44 77 22 08 89 57 yeen ñi nek ci douane Maroc joko len ak Cheikh Tidiane Sarr numéro bi di +212 681 289 672 li gëna neex nak ci pharmacie al maktoum moy indi nañ len ay savon yu bes tak ngir xex lepp lu jëm ci walu ndoxum city di défar sa tay ba mi ness ne si kon nak gaaw len contacter pharmacie al maktoum ndax te kat wir yaram baxna ci domi adama jarama pharmacie al maktoum.